waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله. bi ñu bëgg moom mooy ñun ñëpp xam nañ ne tey fii soo ñëwee ci mbaaw am na fi ñuy wax forêt classée de mbaaw te foofu soo xoolee am na ay sëg yu fa nekk mooy sëgu Badu la Joolaay te am na espace bu bëri bu fa des loolu la ñuy réclamer parce que tey ku ñu jàppale ci cimetière jàppale woo commune Diamaguène Sicap Mbao jàppale woo Tivaouane Diacksao mais arrondissement Thiaroye nga jàppale voire le département de Pikine tey ñun dañuy am suñuy néew duñu am fu ñu leen mën a denc wala dañuy pousse ay néew pour denc ay néew parce que tey soo xoolee dañuy dencee sax maanaam ci l'islam sax jaadootul parce que da ngay am sa néew suul ko ba pare dem jëliwaat sareetu suuf ñëw di sotti ci kawam moo lay wan ne kon cimetière yi fees na donc li ñu indi tey fii bëgguñu ko ko nii li ñu bëggoon mooy def nañ fu ñu war a jaar yëpp def nañ fa li lettre yi ñu war a bind yëpp bind nañ ko mais depuis boobu ba léegi dañu gis ne dañu tànkamlu moo tax tey population bi jóg lii nag kenn créé wu ko sax c'est spontané maanaam population bi ñoo bay ba pare ñoom ñëpp jóge seen bopp ne dañuy def marche kon loolu moo waral lii donc li ñuy souhaité rek mooy ñu jox ñu ay armées yu bees te war naa mën a nekk. ok celui qui fait en français qui? il est là. Abdoulaye Diagne. c'est monsieur Abdoulaye Diagne. donc maa ngi tudd Cheikh Aliou Bey nekk maire de la commune de Diamaguène Sicap Mbao ànd ak sama frère Moussa Fall maire de la commune de Tivaouane Diacksao tey nag ñu amoon comme à l'accoutumée at mu nekk
ñuy daje ci armée li di bay mais tey gars yi jàpp na suñu bàyyee ba pare war nañu indi benn mémorandum jox ñu ko ñun autorités yi pour ñu jàllale ko jox ko ñi nga xam ne ñoo nekk à l'état central muy président bi ak premier ministre bi. donc dégg nañ lu ñu wax ci message bi yaakaar naa ñun ñëpp fi lañ juddoo fi lañ yaroo ñoo àndoon di ko liggéey di ko xeex ensemble jàpp nañ ni fi ñu toll nii moom du délocalisation armée lu bees lañ bëgg. je pense que liñ ci waroon def ñun ñi nga xam ne avant ñuy nekk maire déjà ñu woon CDD bi on a fait l'effort donc di remercier la jeunesse ci mobilisation bi tey ci armée bi parce que quand même en 3 heures de temps pratiquement lu ñu waroon liggéey ci ay jours wala ay semaines ils l'ont fait et je pense que avec discipline aussi ñëw nañ ba fekk ñu ci institution municipale bi jox ñu këyit bi avant ñun aussi gis nañ sous-préfet jox ko mémorandum bi kon yaakaar naa suñu jaan wàcc na li ci des nag mooy demander état ne ko dafa xat ay nit seen biir kër yi ñu am génn àdduna ñu war ko defar jébbal ko boromam ci anam yu sotti kenn mënatu ko am Diamaguène Sicap Mbao Diamaguène Sicap Mbao kenn mënatu fi am néew ba pare suturaal ko te loolu lu métti la armée li fees na bu yàgg depuis 5 ans ñi ngi négocier ak armée bi ñun nag lu ñu wax méttiwul nañu utal espace boo xamee ne bi nii suñu way dawlu yi suñu amee jafe-jafe dañ leen fa dellu te yaakaar naa ni loolu jàpp naa ni loolu lu leer la ci message bu ñu bind donc ñi ngi woo ministre bi nga xam ne moo yor wàllu collectivité territoriale moom moo am responsabilité pour aménager ay armées ànd koog mairie yi ñu ngi koy woo mu jàpp ci fii forêt classée bi ministre de l'environnement ñu ngi koy ñaan mu xool ci fi nga xam ne foofu la waa Bato la Joola tëdd ndax mën nañ fa am espace waxuñu kenn dagg garab dañu ne armeel mooy anam gi gën a baax pour protéger ab àll parce que fu ñu sool néew kenn du fa tabax kër donc soo bëggee am àll da ngay dem fenn bërëb nga jëmbat fa ay nga def fa ay néew nga xool foo def ay néew wóor na ni kenn du fa jëmbat ay garab kenn du fa jëmbat ay kër kon yaakaar naa ni forêt bi pour ñu mun ko protéger jàpp naa ni baa ngi def ko ay armée ci la bokk benn solution la deuxième solution bi nag mooy au delà de armée yi au delà de forêt bi feneen fu ñu jox na nekk foo xam ne Tivaouane Diacksao Diamaguène Sicap Mbao arrondissement de Thiaroye yi mën nañ fa yóbbu seen i néew parce que dañu sonn te dara gënul xat ci àddina nga am sa néew bëgg ko yóbbu ci benn armée mu wóor ne amu fa instant yi dañuy dem ci ay armée lu jàmbur asmaa yi boo indee néew maanaam boo koy suul ndox mi dafa jage ba nga xamante ne nii suuf ngay jël dolli ko ci loolu mënu nekk donc ay armée yu bees lañ bëgg cri de cœur bi soriwul ay armée yu bees lañ bëgg jox nañ ñu ko gis nañ ko xool nañ kayit bi avec toute la discipline qui sied ak encadrement police vraiment ak sous-préfet ñoom ñëpp jàpp nañ ci encadré pour ñu joxe seen mémorandum donc fii ñëwuñu foon pour def dara ñu joxe un mémorandum bi lire na ko anamu le mémorandum mémorandum baa ngi nii donc ils l'ont lu jox nañ ñu ko donc incha allah mémorandum bi dina egg fu mu war a egg ñi ngi ñaan yàlla nag déwén balaa ñuy ñëwaat ci mbayum armeel yi yàlla may ñu armeel yu bees tàq yoo xam ne bi nañ ko mën a jariñoo ci anam gu senn ak gu teey ak goo xam ne ñëpp nañ ci jot te am nañ ci yaakaar parce que ñii fi nekk xam nañ ni soxla askan bi la ñuy dox xam nañ soxla jeunesse bi taxaw fi la ñuy dox te yaakaar naa soxla yooyu nag man maay premier responsable parce que ñëpp xam nañ ni fii ci wàllu Pastef maa ko jiite au niveau du département et au niveau de la commune man maay maire commune bi donc mun nañ am yaakaar que ni kóolute du président am si ñun ba ñuy nommé premier ministre am ko si ñun ba ñuy nommé su leen yóbbu lay kayit gi ci diir app bu gàtt dinañu jàppale incha allah may ñu loolu. aleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di leen sant yéen site internet yi tamit vraiment seen liggéey ci suba ba léegi ñu ngi koy gis macha allah mu nekk liggéey bu mucc ayib. waa laaj nga ma nag laaj bu am solo lan moo ma dugal ci lii may sant yàlla bu baax ci ni ma koy waxee bi ma ciy dugg sama càmmiñ bu ñuy wax Ousin Koné ak Sultan Ka ñoo ne ma Fat Sall ma ne mu ne ma armeel yi dañ fay defal yàlla te gisaguñu fa waañ woo xamante ni mën na taxaw di jox ña fay nekk lu ñu xëy di xéewloo taxaw fa nga dem nga defal yàlla looloo ma indi ci armeel yi ma taxaw fi di fi def ay xéewal di ko jox doomu aadama yi ça fait des années mais nag vraiment ñu ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di réccu rek sax liñ fi yeexaw na ñëw ñoo ngi koy réccu. madame la maire gis nañ ni saa yu ñu wootee armée yi chaque année day gën a fees loolu lan lay wane. wallaay macha allah loolu ñun ñi nga xamante ne nekk nañ fi sax ñun la gën a jaaxal ndax vraiment at bu jot rek armée yi da nga ciy gis yokkute goo xam ne ci ay doomu aadama. nit ñi di yëkkati seen alal seeni xéewal di ko andi pour di ko jox ñi nga xam ne ñoo nekk di bay armeel yi ñu koy sant yàlla xam ne jamono bii ñu toll nit ñi diine rek moo leen ñor ak defal yàlla gis naa fi nag def te yàlla tax rek moo fi am ñi fiy def te yàlla tax buñ toogoon fii di ko wax ba suba duñ ci arrêté
gis nañ ni yéen ñëpp ci seen i doole. foog naa ne at yi passé yëpp ñoo ngi koy jooy ci nguur gi nga xam ne ñoo fi nekkoon di leen jooy ci armeel yi dootul problème mu bay ndax foog naa ne tey bu ñu demoon ba tëj armeel yi sax dencatuñ fi kenn su at bi ñëwee dañuy ñëw defar armeel yi mais problème bi ñu am mooy armeel yi dafa fees ça fait des années ngi nii ñu koy jooy armeel yi fees ba amatuñu fu ñu denc ba nga xamante ni góor ñiy denc sax nee nañ dañuy dem ba ci biir macha allah boo ñëwee bay denc da ngay gis yu doy waar ñu di leen tegle fan yee maa ngi dégg benn imam bu ci wax jàmm gën fekkuma Sénégal mais dégg naa ko mu ni armeel yi daganatul pour ñu fiy denc parce que armeel yi denc nii ñaaw na foog naa ni ça fait des années ma waxaat ko ñu ñëw di ñaan ñi fi nekkoon pour ñu may ñu ci foore mbaaw bi ñu mën fi denc suñuy way dawlu mais jusqu'à présent amuñu ko ñuy ñaan na nguur gu bees gi muy monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye ñu koy ñaanal yàlla yen bi yàlla na ko yàlla oyofal moo premier ministre am ay jigéenam a ngi nii taxaw tamit vraiment nag kon nag dañu koy ñaan foore mbaaw bi mu jàppale ñu ci ñun waa département de Pikine ñun waa arrondissement de Thiaroye ñun waa Diamaguène Sicap Mbao ñun waa Tivaouane Diacksao mu jàppale ñu wutal ñu armeel yu bees ndax armeel yi ku fi taxaw xam ne ni mel ñaaw na wasalaam. beneen bi mooy chaque fois dañuy gis ne affaire bi doo ci wéet gis nañu ay chaque fois ay jigéen yooyu àndal ñu nekk sa ginnaaw loolu aussi est-ce que mën nga cee ñëw. waaw vraiment jigéen ñi ñoo ma dooleel gis nga leen nii te ñii rek vraiment ñoo ci jóg taxaw mais boo xoolee fii ci ginnaaw ba ci buntu ba nga xamante ni Fat Sall mënul dara xamul dara man ñii ñoo ma jàppale ndax fu ma taxawee ci armeel yi rek ñooy ñëw jàppale ma ba mu jeex foog naa ni nekkuma fi woon mais bala may ñëw lépp lu ñu war a def nañ ko ba démb bi ma egsee sama xol dafa sedd dama daal di eggale finition yi rek ñu ñëw taxaw fii kon samay jigéen ak samay càmmiñ yoo xamante ni buñ déggee armeel yi rek fu leen lañ nekk di yónnee seen alal naan ma ñoo ko barkeeloo ci armeel yi jigéen ñi kenn mënu leen ci kon man ñoo ma jàppale staff bi ma àndal ñoo ma jàppale ba ma mën lii tey. merci. di lay sant di la ngërëm. Monsieur Ibrahima Sall Charles Ibrahima Sall membre du collectif pour le désherbage et la délocalisation des cimetières Diamaguène Sicap Mbao, aussi membre de la cellule de communication du collectif. Donc là, nous avons décidé de changer d'approche parce que chaque année on venait et on faisait des points de presse au cimetière et on ne voyait pas de résultats jusqu'à présent. De ce fait, cette année-ci, on a décidé d'organiser une marche. Mais on peut dire que c'est presque comment dire encore, dans l'improvisation. C'est lorsqu'on est venu qu'on s'est dit qu'on va faire une marche rapidement, suivi de mémorandum qu'on va déposer au niveau des autorités, notamment les deux maires qui sont ici, le maire Cheikh Aliou Bey de Diamaguène Sicap Mbao et le maire Moussa Fall de Tivaouane Diacksao. Donc je vais vous lire rapidement le mémorandum. Donc dans le mémorandum, on a dit appel pour la délocalisation urgente des cimetières de Diamaguène à l'attention de Monsieur le Président de la République, Monsieur le Premier ministre, Monsieur le ministre de l'Intérieur, Monsieur le ministre de l'Urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement du territoire, des logements et de l'hygiène publique, Monsieur le ministre de l'Environnement et du Développement durable, Monsieur le gouverneur de la République de la région de Dakar, Monsieur le préfet du département de Pikine, Monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Thiaroye, le collectif pour le désherbage et la délocalisation des cimetières de Diamaguène, de Sim, tient à exprimer sa profonde préoccupation face à la situation critique des cimetières de Diamaguène créés en 1974, soit plus de 50 ans, avec une superficie de 1,5 hectare. Depuis plus de 10 ans, ces lieux de repos éternel se trouvent dans un état déplorable, marqué par des eaux stagnantes dues aux inondations récurrentes et à une saturation complète des espaces disponibles. Malgré les efforts annuels de la communauté pour nettoyer ce site, l'insalubrité persiste, aggravant l'indignité réservée à nos défunts. La situation actuelle appelle à une action urgente et concertée pour la délocalisation des cimetières afin de répondre aux besoins de la population des communes de Diamaguène Sicap Mbao et de Tivaouane Diacksao. Les eaux stagnantes ont transformé les cimetières en zones insalubres, ce qui compromet leur usage et constitue un risque sanitaire pour les populations environnantes. Il y a plus d'espace pour de nouvelles tombes, obligeant les familles à empiler les sépultures, une pratique inacceptable sur le plan humain et religieux. Les inondations rendent les
lieu impraticable, empêchant le recueillement et le respect des rites funéraires, le collectif pour le désherbage et la délocalisation des cimetières de Diamaguène sollicite l'identification et l'affectation d'un nouveau terrain situé dans la forêt classée de Mbao et proposé comme site pouvant abriter des cimetières modernes adaptés aux besoins des populations. L'implication des autorités nationales, régionales et locales pour concrétiser ce projet dans les meilleurs délais. Les maires des communes de Diamaguène Sicap Mbao et de Tivaouane Diacksao, ainsi que les leaders religieux et coutumiers se joignent aux populations pour réclamer une solution immédiate à cette situation alarmante, la préservation de la dignité des défunts et des familles endeuillées. Le CDD-SIM lance un appel pressant au gouverneur pour la délocalisation urgente des cimetières de Diamaguène. Nous demandons un espace approprié de 10 hectares garantissant le respect des normes sanitaires, sécuritaires, religieuses et sociales afin d'offrir aux défunts un lieu de repos digne et aux familles un lieu de recueillement. Signataire le collectif pour le désherbage et la délocalisation des cimetières de Diamaguène CDD-SIM fait à Diamaguène le 12 janvier 2025.